ñu gëmoon daal état bi nañ jàppale mais sinon bu état bi jàppalewul ndaw ñi gars yi dañuy dem de am na ñoo xam ne fi mu toll nii dee moo leen gënal dund parce que imagine nga xëy suba mënoo jox sa mère ndekki mënoo jox sa jabar ndekki loolu lu ko gën a tar am na gaal yoo xam ne presque une semaine mënuñ teere wenn jën ak Sëriñ Bamba balaa ngay gëm li may wax bi gaal yi suba gaal yi bu ñuy teer nga ñëw taal sa caméra nga doxantu tefes ñii ay 7000 francs la ñuy jaay ñii ay 10 000 et 20 litres essence di jar ñaata 10 000 francs da ngaa mën a sol gasoil pour delluwaat sama waaj loolu dafa tar dafa metti carrément. waaw salaamaaleykum mbokk internet yi comme liñ leen ko waxee saa su ne mooy tey ñi ngi nekk fii si Diogo maanaam di dalal benn mbokk taalibe boo xam ni jotoon na dem Maroc jotoon na fa dund di mool di dem si géej bi di wëti waaye nag loolu demoon na ba doy ko moo tax mu doon jaayante di dugg si dem Maroc di fa waar waaye ñibbi si waat na si dëkkam. sa tur ak sant xam nga ñu fas yéene waxtaan ak yéen rek ci benn affaire. leeral boo xamante ni leeral bu ndaw lay doon tey ñu ngi fii nag si Diogo géej dëkk bu ñuy wax Diogo Silmer xam nga fas yéene am benn mbir bu ñuy waxtaane rek pour leeral nit ñi xamul ñu xam voilà loolu la quoi. Bathie yow kañ nga dem Maroc ak ñaata yoon nga dem Maroc. non man Maroc dem naa fa 2 fois benn bi parce que def naa 4 mois et quelques. beneen bi tamit dem naa fa def na 1 mois 18 jours 2 fois yooyu laa dem Maroc. bi nga demee lan moo la taxoon a jóg. lu ma taxoon a jóg moom lenn la woon parce que dama fay demee des fois par contrat àgg na ci usine yi liggéey wala benn business yóbbu ma fa ma dóor business bi ñibbi siwaat l'autre chose tamit naa fa gis yeneen affaire yoo xamante ni surprise la may dikkee foofu dama ko fa gisee dama koy exploité tamit après jéem a ñibbi si daal. yan surprise la ñu mënoon a yan surprise la des fois da nga fay dem benn gaayen woo la ni la man dama fay yor capitaine boo xamante ni mënul ndox li mu xam si kii barewul nga ne ko man maa ngi fi mondi la moteur bi nga installé ko moteur bi taalal ko affaire yi xam nga wan ko mais doo fa toog da nga koy wan rek say dem sa yoon parce que milieu boobu dafa nekk milieu boo xam ne risque la ci yow capitaine bi bu dee nag ki nga xamante ni passager la yor xaalisam moom du risque parce que kooku à tout moment bu ñu ramassé gars yi dañ koy bàyyi mu dem parce que xamul ci géej dara enquête bi du yàgg waaw situation yooyu daal moo fa am ak yeneen yoo xamante ne xam naa ne bu ñu demee ba ca gën a biir. waaw léegi yow comme exemple yow capitaine boobu ñu doon la doyee ndax leeral ko mbooloo mi quoi lan moo taxoon ñu bëggoon la engagé. non kooku du capitaine teen Thiawman moo lay woo ki nga xam ni moo tëgg foofu ci Maroc ki nga xam ni moom affaire am moo lay wax dama fa yor benn loko quoi léegi loko bi yow yaa koy wax bu demee ci ndox mi nu muy def nu muy kiiwee nu muy réagir affaire bi xam nga ba mën a réussir programme am pour jàll mais wax dëgg yàlla man masuma tenté nekk Maroc tenté pour jéem a jàll dem Espagne même Sénégal gi tamit masuma tenté pour jéem a jàll dem Espagne mais daal ci biir loolu man du ma sañoon ñu gën a xoolaat affaire yi gën a xoolaat taxawaay pour suñu état bi gën ñu mën a jàppale parce que yaakaaruñ lu dul lii géej gi man moom laa yaakaar bu ma sañoon du ma dem fenn fii lay toog job te génn nekkagul sama life nekkul programme bu ma boole sama àdduna mais kon il faut état bi jël ay décision jël ay responsabilité am jàppale ay ndawam parce que jàppale bi mooy lan ñi war a bay nañ dem bay mu jàppal leen ñi war a dem géej ñen dem géej mu jàppal leen ñi war a waaw commerce na leen jàppale ñu commerce mais pas tey bu suba chaque semaine gars yi wàcc ci télé bi parce que wàcc ci télé bi lépp xam la ko waral ay coono ay métit da ngay liggéey doo am nga tëdd nelaw dara réer ñu jiiñ la ko mais tey dëkk bii nii dafa jafe raw quoi waaw. waaw lan moo tax gars yi jël yoonu Maroc yi pour jàll ak conditions yi ñuy jàllee li mu bëgg nga leeral ñu ko. non yoonu Maroc bi conditions yi ñuy jàllee man da wax dëgg yàlla gisuma fa jafe-jafe su ma waxee dëgg rek te yàlla tax xam nga des fois jafe-jafe bi mooy lan da ngay gis benn demb bu jaar fale yàgg fa quoi ba miin cirque Maroc xam la fay dox lépp
mu jóg ni moom capitaine la day tëgg ay gaal affaire yi ñëw jël la yóbbu la foofu boo laaj koo xamante ni yéen ñaar a yam xamul géej xamul ndox mu teg la convoi ngeen dem kooku noonu au plus tard da ngeen di mujj réer wala ngeen wàññeeku wala naari jàpp leen xam nga tamit amuñu jafe-jafe daal man foofu noonu wax dëgg yàlla dunduma fa man lu metti xam nga nit ki booy wax da ngay wax li nga dund mais man dunduma fa lu metti dama fay lekk dama fay naan su ma liggéeyee dama fay am xaalis loolu la quoi mais nag am na ñu fay dund lu metti parce que nit ki dooni dunduma lu metti rek kenn dund ko non am na lu fay dund am na ñu fay dund lu tar carrément mais wax dëgg yàlla tamit naare fa nekk amuñu problème ci man mais am na ñoo xam ne dañ fay am jafe-jafe tout le temps parce que benn affaire bi bu ko Macky teree yow nga ni doo ko bàyyi noonu la demee fële rek des fois gars yi dañuy tere dara sénégalais ñoo ko àngu di ko jàllee quoi yee. waaw léegi ñi dem si géej gi awee yoon ndox mi daal di fay jaaree maanaam des si yoon si capitaine bi la wala si ban yom problème la ñuy am pour ñu bëri di des si yoon bi. non ñiy dem di des si yoon bi moom loolu ndogalu suñu borom la du ci capitaine bi parce que bépp nit bu sañoon boo jógee Maroc ni da ngay dem Espagne wala nga jógee Sénégal da ngay dem Espagne boo sañoon da ngay àgg te nit ki am na fu muy toll foo xam ne ci àddunaam dana métti goo xamante ni bu gisoon benn kees bu ñu daaj sax pour pousse ko ni kees bi day dem Espagne nit ki am na fu muy toll si situation am day dugg ci kees googu dem or que ni moom dee sax da koy gënal dund pour mu ñëwaat Sénégal parce que situation la man damaa gëm ni ñu jaar si yoonu géej gi dem dugg Espagne ay jàmbaar lañ ay góor yàlla lañ ay bañkat lañ parce que lenn li boo nekkul bañkat mënoo ko lenn li boo nekkul ko am bëgg-bëgg mënoo ko kon ñi si jaar dem àgg Espagne dañ leen di ñaanal yàlla may leen jàmm may leen trang ñi nga xamante ne tamit yàlla jël na seen bakkan si ndox mi ñuy ñaan yàlla moo xaar leen àjjana quoi ñi nga xamante ne dañoo jël décision dem tamit ma ni leen ñu xool bu baax a baax parce que géej la ndox la suufa fa nekk ak ndox waa xool capitaine bi la yóbbu xool fi ngay dugal sa xaalis ñu bari dañuy dóor seen xaalis nga joxe sa xaalis doo dem wala nga joxe sa xaalis dugg gaal mu wërale la géeju Ndakaaru teerewaat la yooyu yëpp da si am cool yooyu yëpp da si am mais ba tey boo rëccee fii dem Espagne sa coono mën naa ne jeex na si ni ko gars yi waxee quoi mais di jaajëfal ña fa nekk ñëpp tamit. waaw léegi sa coono jeex na lu tax ñoom dañ ni boo jógee si réew mi tukki woo doo tekki lu waral loolu. non réew mi boo fu jógewul doo tekki loolu moom ay deuxième la am na ñoo xam ne waxuma la dara mais masuñu dem sax frontière Mauritanie yoroon lu dul jeex yee tekki yàlla moo ko yor yàlla mooy bind ne Espagne ngay tekkee yàlla mooy bind ne Sénégal ngay tekkee Guinée Bissau ak Guinée Conakry jàpp naa ne Sénégal leen tane am na ay doomu Sénégal yu fa jóge ne fa tekki fa am fa lu dul jeex tekki bi daal si loxo yàlla la nekku si loxo doomu aadama am na ñoo xam ne ñu ngi fi yoroñ lu ñu gaañ mais tey dëkk bi moo toll foo xamante ne benn ndaw yaakaaru fi am fi loo xamante ne war nga si mën a tabax kër am si loo xam ne war nga si mën a yor sa famille ak sa njaboot non yaakaar googu nekkatu fi sama waa ji parce que lu tax yaakaar googu nekkatu fi buntu yëpp lañ tëj dara tijjeekuwul tey fa nga daan jaar di fa am juróom boo fa jaaree doo fa am dara fa nga daan jaar di fa am fukk boo fa jaaree benn ngay am noonu la fa demee moo tax gaa yëpp mooy loolu. léegi yoonu suuf si nag ñuy jël yoonu suuf si te waroon a jël avion dem lu tax ñu jël yoonu suuf si condition yi nekk yooyu lu tax mu jaral leen. non yoonu suuf à plupart ku ko jël rek sa xaalis moo matul parce que Sénégal fii pour nga dajale fi xaalis ku jël yoonu suuf bu la waxee lu mu daj ci yoon bi vol moo ko gënaloon mais yoru ko parce que 200000 pour nga dajale ko da ngay dem sama waa ji ay 6 mois doo ko dajale 200000 commencé 6 mois boobu nga toog Sénégal gi loo tolloog ay ñaari at ñetti at mënoo dajale paasu Maroc vol xam nga loolu métti na moo tax gars yi di ko jaayante jaar yoonu suuf mbëkkante rës ba àgg fi nga jëm noonu la fa demee quoi. est-ce que mos nga gis ko jot a dem xam nga nekkoon ak yow dem wala koo xam ne daa des loolu nga fa gis maanaam koo xam ne dafa dem des yoon bi nga xam ko. non wax dëgg yàlla mosuma xam nit koo xamante ni man xam naa ko normal mu des yoon bi non wax dëgg yàlla mosulaam te mosuma am tamit sama copain boo xamante ni tegu na si yoon bi dem waññu ko waat non wax dëgg yàlla loolu mosuma ko mais nag des fois naa di gis ay nit ñoo xam ne dañuy des mais xaw ma leen dama koy dégg ñu ñëw rumeur ñëw am na ñu des
xamee nga gaañ bu ne ma xamee nga noonu laa si am mais xaw ma koo xamante ni dama ko xam mu dem des si ndox mi non non mosul am nit ki da ngay wax sa diggante ak yàlla quoi ak lépp lu mu doon da ngay wax sa diggante ak yàlla wax dëgg yàlla loolu moom mosuma koo gis. looy ñaaxaat jeunesse bi. jeunesse bi ku nekk li nga nekk nga gëm ko ku nekk li nga nekk nga gëm ko jàpp ko xam nga bu dee yow géej gi mooy sa objectif yal na la yàlla defal jàmm nga tekki ci géej gi bu dee tool yi moom moo la gënal yal na yàlla defal jàmm si tool yi nga tekki bu dee business ak lu mu mën doon bu dee tamit da ngaa gis ni yow jaar si ndox mi dem Espagne moo la gënal fa ngay tekki jee non yal na la yàlla defal jàmm nga dugg si gaal yi àgg mais lépp lu mu si doon tamit nañ ko xoolaat parce que sa waay lii ndox la de mooy li ma la waxoon sànq ndox fi ne ak suuf waaw balaa ngay dugal sa xaalis fi nga koy dëgal na wér pég tegu fu leer yoon bi moom yàllaay leeral lépp yàllaa yor lépp parce que ndox kese fi ne amul kee waaj na lee amul kee waaj na la lee lépp lu fi mante am yàlla la nañ gëmaat daal jàppaat suñu état bi jàppale ñu xool ba xam fu ñuy jëm waaw. état bi nag loolu la ñuy dégg. état bi li ma leen di dénk lenn la taxi yi métti na arrêt yi métti na boo xoolee li fi am semaine bi parce que 2 semaines kenn liggéeyul man am naa soxla yoo xam dama ko war a doxi dem naa Fass 2 fois kalando yi doon dawas néew dawuñu kon loolu rek loolu noonu ñu coupé noonu réew mënul dox sans transport oto yi di daw kon léegi ñi nga xamante ne dañoo war a jógee exemple jogo dem am benn business bu ñu lijjanti Dakar téye seen benn 100 000 wala seen benn 50 000 am ñu war a dugg feneen ak feneen xam nga oto yi dawuñu kon ñooñu noonu bu ñu dajalee benn 200 000 wala benn 300 000 dégguñu ne am nag mbëkk mu am xam nga dañuy jël seen bakkan teg ko si parce que xam nañ li ñuy dund fii man personnellement bu ma sañoon Sénégal gii laay deewee sama tekki fii laa ko yaakaare yee parce que maa ngi dem géej maa ngi ñëw yàlla def na nag géej gi moom dara amu fi ñoo ko gisandoo dëgër këk la def wow koŋ tarbat billaahi wallaahi mais état bi daal li ma leen di ñaax mooy Macky na geesu jaamu yàlla yi quoi teg ñu si code nu liggéey normal man sama waaye fu ne dama fay fëgg damay laal fépp mais du ma jël lu ma moomul du ma trian du ma njubla ñëpp xam nañ ma Sénégal parce que xaaj bi ñëpp xam nañ ma du ma ni ñëpp ma xam mais sama tur àgg na foo xamante ni sama jëmm àggu fa parce que am naa ay copains yoo xamante ni tey su ma leen fëggoon ni la jàmbaar lii laa bëgg a job dama manqué benn 200 000 dañ koy teg sama loxo moo telu ko yee di ñaaxaat gars yi daal di gërëm gars yëpp tamit xam nga émission yi mënoon na gën a yaatu mais. pare nga pour delluwaat ñu dégg say kii non su ma la waxee dëgg parewu ma pour demaat Maroc si nii su ma la waxee dëgg am naa fay contrat yoo xamante ni parce que am na tool yu fa nekk ñuy commencé liggéey mais instant yi matériel bi ma yor nii moo ma gënal ka dem Maroc ci tool yi yaa ngi dégg usines yi commencé nañ léegi tabaski buñ commencé heure bii nii ba ginnaaw tabaski la ñuy arrêté bu la neexee da ngay ne si benn usine embauché bu la neexee doo jël embauchement chaque jour da ngay xëy si usine bi midi nga wàcc am ticket demaat si beneen usine wàcc foofu am ticket journée bi nga am 3 ticket moo lay gënal nga embauché si benn usine mais pareeguma pour duggaat Maroc quoi moo la waxee dëgg rek wax dëgg yàlla neex na si ku nangu liggéey boo nangay job di nga fa am xaalis mais nag dafa bakkane quoi dafa neex su ma la waxee dëgg tey boo yoree benn lax 200 dirham danga siy lekk ay fan da lay téye yére moom gaañ ba la neexee nga dugg marché bi loo yor da ngay sol moo tax dëkk ba neex quoi boo fa liggéeyul nag doo am xaalis am na si luñ jàpp nag am na ñoo xam ne méttiwul si ñoom ñu ngi sant yàlla bu baax waaw surtout man maa ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla sama papa ngi fi sama yaay a ngi fi sama tante noonu manqué wuñ dara mais nañ gën a defar daal état bi nañ gën a liggéey di leen ñaax bu baax a baax surtout ñun soonu jogo géej di ñaax tamit maire bi surtout maire bi di ko ñaax bu baax a baax maire bi nañu liggéeyal nañu gestu jogo parce que imagine sama waaj yow sa caméra nga yor de li ngay ñëw jogo sonn nga torop foo jaar fi tefes gi nga jaar ñàkkante ko ngay tooy sa caméra yëpp tooy nga ñëw ba jogo
tey bu géej gi feesee doo ñibbi xam nga ban heure nga mën a ñibbiwaat 7 heures ci ngoon ngay dem géej gi fer waaw di ñaax sama père Modou Samb adjoint maire di ñaax tamit père Modou Kële Magor Kan di leen wax ni gestu leen sonn jogo gars yi sonn nañ de ti nag xoola ku sonn da nga yuuxu gars yi sonn nañ trop barul dara may la ñu yoon wu ñu mën a jaar suñu jën yi ñuy jàppas néew ñu koy jaay mais nga jàpp jën teer 10 heures di xaar géej gi fer ay 4 heures ci ngoon nga yóbbu jën boobu ñu koy tànn yii dafa dagg yii dafa nëpp yii dafa yàqu imagine sama waaj loolu lu ko gën a metti tool yaa ngi fii ci biir di ñoral carotte pomme de terre lépp ngay xaar bi géej gi fer nga doog koy yóbbu pomme de terre bi naaj bi bu ko jàppee mu lakk lax nga peese ko doo ci am dara carotte bi noonu sa waaj nañu jàppale nag jogo mën a am dara loo xamante ni tey bu jën bi ñëwee daañ ko mën a teg oto yóbbu ko Fass wala ñu yóbbu ko Jogo kaw jaar foofu affaire bi circulé oto yu tas jëm Ndar yu tas jëm Dakar mais benn côté rek la mën a jaar jogo lu fi génnee Dakar la jëm amul lu fi génne jëm Dakar wala Rosso wala Fuuta foo koy jaarale kon dëkk boobu ñun ñu ngi góorgóorlu dañoo gisul ku ñu jàppale te lii nag dama bëgg maire bi dégg ko bu baax addo yu mujj yi di jaajëfal gars yi rek di wax gars yi nañ gëm nañ takku nañ liggéey képp gars yi nga xamante ne tamit dugg nañ Espagne ma leen di ñaaxaat ñu jàpp bañ a bàyyi bañ a duglu kenn yàgg na tar na métti na mais liggéey rek boo ñibbisee lépp jeex aussi tamit ñoom ñi nga xamante ne yàlla def na ñuy dugg Espagne bàyyi woon fi seeni copain nañuy nemmeeku gars yi xam nga di déggante ak ñoom di wootante ak ñoom di vocal ak ñoom dana tax ëllëg boo ñibbisee seen diggante fa mu nekkoon fa lay delluwaat mais mënuma gëm immigré bu nekk Espagne wala nga nekk Italie wala nga nekk feneen daan ànd ak nit ki fii Sénégal àggar ak yow fàtte nga kooku boo ñibbisee imaginal yow sa copain bi toog këram ñëwul seeti la ñëwoo seeti ko seen diggante non fa lay yem di ñaaxaat gars yi bu baax di wax ñoom ins ñoom Mam Band sa ndooy sama copain yi sama doom nday Seex ay Pape Tall depuis Thiaroye ni leen gars yi daal affaire bi nii la fa demee benn émission lañ doon tourné kàddu yi nag lu si ñaaw xam nga ci man la quoi lu ci rafet rek ñu jàpp ne si yàlla suñu borom la. seen émission nag chaque jour yéen a ngi koy am chaque vendredi incha allahu rabbi semaine bu ñu jot dinañ fexe dugal ko si Big Dealer in the House site bi mi ngi nekk fee sa Argentine ma leen di représenté au niveau de Sénégal képp koo xam ne rek bëgg na am suñu contact nga jotoon a tukki ñëw boo ñu woowee si numéro yi dinañ la dalal waxtaan ak yow ba li nga soxla ñu daal la koy indil si kàttanu suñu borom wasalaam ba beneen yoon.